Salam, salam, et dans son monde, et dans son monde. Peace in the world, peace in the world. Moyinina, ye adunya, yamras ke yedaro, nat nafiki. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. mbokk yu bàyyi safo di seetaan seen chaîne La Message TV ñoo ngi amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne La Message TV rawatina seen jotaay yu am solo yi ngeen di faral di ànd ak ñun muy seen jotaayu daara bi ñu tudde Al Bayaan ñuy faral di ci ànd ak yéen ci àjjuma bu nekk. ñun nuyu mbokk yi suivre La Message ñëpp moo xam ñi ko safoo waxtu bu nekk ci biir réew mi wala ñi nga xam ne dinañu faral di ko topp ci biti réew. mu mel ni ci waxtaan yi passé àndoon nañu ak yéen ci tomb boo nga xam ni am na solo trop muy li dellu woon ci seen laab. ñu àndoon ak yéen ci tomb numéro 1 àndoon ak yéen ci tomb numéro 2 tey ñu war a dellu siwaat ak yéen ci tomb numéro 3 bi. mu mel ni ci tomb numéro 2 bi ñoo ngi mujjoon doon leen faram fàcceel maanaam laab ci boppam ñaata partie la. ñu waxoon leen ni leen laab am na laabu biir am na laabu biti ñu àndoon ak yéen ca di dellu woon ci laabu biir. tey nag mbokk yi ñu war a waxtaan ak yéen ci laabu biti. bu ñu nee laabu biti mooy laab gi nga xamante ni dafay concerner bépp jaamu yàlla boo nga xamante ni nit ki daf ko war a def dafay soxla mu laabu biti. boroom xam-xamu sharia yi nag dañoo séddale laabu biti boobu ci ñaari parti muy li ñuy tuddee taharatul xadas ak li ñuy tuddee taharatul xabas. dañu wax ni laab ñaari xaaj la. benn bi mooy li ñuy tuddee laab ci toj ak li ñuy tuddee laab ci sobe. bu ñu waxee nag mbokk yi laab ci toj mooy dafa am ñett yu essentiel yoo nga xamante ni dafay concerner jaamu nit ki mu war a xam saa bu ko arrivé ban laab la war a laab ci ñetti laab yooyu. bu njëkk bi mooy li ñuy tuddee jàpp ndax jàpp dafa bokk ci laab ci toj. léeg-léeg da ngay dégg sax ñu ne nit ki day dafa tojle waaye foofu tamit dafay am solo nit ki xàmmee ci jaamu yàllaam kañ la war a jàpp. te mooy dinañ ci ñëw ci waxtaan bi di ñëw nga xam yi nga xam ni su la arrivé bu boobaa dangay dem nga jàpp ci. bu ñaareel bi ci laabu ci toj mooy li ñuy tudde tiim tamit dafa bokk ci laab ci toj te mooy dafay am solo nit ki xam fan la war a tiimee. dinañ ci ñëw incha allah ci waxtaan yi di ñëw. bu ñetteel bi mooy li ñuy tudde tey sangu farata te mooy dafay am solo tamit jullit bi xam laab bi nga xam ni maanaam toj bi nga xam ni su ko arrivé su boobaa jàpp kese du ca doy tiim du ca doy il faut que mu sangaayil farata. foofu tamit dinañ ci ànd ak yéen jàngal leen naka la ñuy sangoo farata waaye tamit xam yan mooy yi nga xam ni su gaaree jullit bi dana tax mu sangu farata maanaam yi nga xam ni dafay waral sangaayil farata. kon loolu mooy benn partie bi ci laab bu biti te mooy laab ci toj. kon dafay nekk dañ koy séddale ñett
muy jàpp ak tiim ak sangu farata kon nga xam benn bu ci nekk naka nga ko war defee. bu ñaareel bi mooy li ñuy tuddee taharatul xabas te mooy laab ci sobe. naka la nit ki di setale boppam ci sobe si nga xam ni daf ko taq. boobu tamit boroom xam-xamu sharia yi dañ ko séddale ci 3 parties te mooy pour nit ki mën a julli wala mu mën a jaamu yàlla dafa am ñett yoo nga xam ni dafa essentiel ci jaamu yàlla gi mooy li ñuy tudde yaramam, li ñuy tudde yéreem ak li ñuy tudde place bi nga xam ni moom la war a jaamoo yàlla. léegi nag ñetti place yooyu benn bu ci nekk dafay am solo mu laab. bu njëkk bi mooy sa yaram. sa yaram bu fekkee ni dafa am sobe jaamu yàlla gi ngay jaamu yàlla du wér. moo tax dinaa ñëw ci ak yow yaram bu am sobe ak ban façon sobe la am ak naka nga koy dindee. bu ñaareel bi mooy sa yére dafa essentiel ci jaamu yàlla gi ngay def. foofu tamit dina ñëw ak yow jàngal la yére bu am sobe kañ nga war a fóot yére bi yépp nga xam ni yére bi yépp nga war a raxas nga war a fóot. kañ la sobe di taq nga xam ni partie bi nga xam ni moo am sobe ci sa yére rekk moom ngay raxas du jar ngay fóot yére bi yépp. ak kañ la sobe di tis ci sa yére nga xam ni da ngay wutaat ndox wis ko fi sobe si tis du jar sax nga di ko xaj di raxas place bi. loolu tamit ci sa waxtaan yi bu fekkee yaa ngi may topp yi di ñëw dinaa la ko jàngal. bu ñetteel bi tamit mooy place bi ngay jullee ndax bu ñu fàtte ni place bi ngay jullee dafay am solo trop muy set. foofu ci ngay profitoo tamit jàngal la ni la ñu gën bari ci ñun dañuy xaw a sàggane seen basan jullikaay, seen sajaada jullikaay, seen moquette bi ñuy jullee. am na ñoo nga xam ni fu ñu jot kàbbar te war ngaa saytu bu baax a baax fi nga bërëb bi nga bëgg a taxaw pour jaamu yàlla bërëb ba ndax set ga ca war ma nga ca wala nekku ca. kon mbokk yi safoo woon di topp waxtaan bi ci Le Message TV jàngal naa la tey ni la at-taharatu yanqasim ila qismayni te mooy wax naa la ni la laab ci fuqaha yi te mooy boroom xam-xam sharia yi dañu wax ni laab ñaar la waaye ñaar yooyu benn bu ci nekk dañ ko séddale mu nekk 3 parties. wax naa ne ni la laab ñaar la mooy li ñu tuddee taharatul qadas mooy laab ci toj mu composé ñett mooy li ñu tuddee jàpp tiim ak sangu faata. bu ñaareel bi mooy taharatul qabas mooy laab ci sobe moom it mu composé ñett muy sa yére na set, place bi ngay jullee na set, sa yaram na set. benn bu ci nekk incha allah dinañ la ko faram-fàcceel kon ci waxtaan bi di ñëw dinañu ñëw ak yow jàngal la jàpp boobu noonu kañ ngay tojle yi nga xam ne su la arrivé dañuy wax ni sa njàpp toj na ak sa njàpp bu tojee naka ngay jàpp waate. ñu joxaat leen dig daje incha allah ci seen waxtaan bi di ñëw. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ok gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare ñu lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax